Sénégal ak États-Unis jëm ci wàllub énergie wàllub santé ak wàllub njàng meeg njàngale mi ci réew mi ba noppi américains yi nee nañu problème mu l'hôpital ci réew mi danañ ko ñongal ba jumtuwaay yi ci war yëpp am ca le quotidien ne diggante Sénégal ak États-Unis diggante gu ratax la maanaam déggoo gu yaatu moom seen diggante loolee tax ba Mike Pompeo ni lépp loo xam ne wàllub karange la Sénégal danañ ko ci wattu te américains yi danañ ko ci taxaw yëglekaay bi ne ci lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi Ndakaaru ba Ndar Géej centrale électrique GTI bi ay kërub liggéeykaay yoo xam ne doomi Amérique yi ñoo ko moom lañ ko jébbal Le Soleil ne dikkub Mike Pompeo ci Ndakaaru ndam rek la ci réew mi jëlee ndax lu toll ci juróomi déggoo jot nañ ko xaatim ba noppi réewum Amérique ne dana jàppale réewum Sénégal ci lu jëm ci wàllu xeex terrorisme gi jaba jonge ci pays réew Afrique yi le Fatou Bintou Gueye mi réeroon feeñ na waaye coow li ci am bëri na Vox Populi ni kaddu yi jib naan Fatou Bintou Gueye ci auberge la nekkoon ak faram lii moo merloo bu futt Mame Matar Gueye vice président bu ONG Jamra ndaxte nee na kaddu yi nga xam ne ki yor kaddu police bi def na ko lii la xamul ana lan moo ko waral Mame Matar Gueye yamu ca ndaxte nee na mbiri daal gaawtu gu yaatu lañ ci nemeeku ba tax mu jottes ni am na lu nekk ca gannaaw génn gi Vox Populi ne police bu Sénégal ma ngay lëg mbët téléphone ndaw si di Fatou Bintou Diop doom ci Mame Matar Gueye ba noppi déglu gi jëm ci mbir mi tey jii lañ koy wëyal réew mi quotidien ne Fatou Bintou Gueye commissariat central woolu na ko niki tey Les Échos ne coowal doomu Mame Matar Gueye Fatou Bintou Gueye kaddu yi ci police bi yëkkati ne ci auberge la nekkoon ak faram vice président bu ONG Jamra bëgg ko dégg ba tax mu ne kaddu yooyu métti na ko ba fu métti yam ba noppi dal ci kaw porte parole bu police bu Sénégal Les Échos ne Fatou Bintou Gueye tey ji lañ ko woolu ci kanamu enquête kat yi ngir wéyal déglu gi laas ne mbirub Lamine Koyta mooy dawalkatu moto Jakarta ba nu faatoon ca Fatick procureur bi ne dana ci ubbi information judiciaire L'Observateur ne Guy Marius Sagna lankkat bi ñu tëj ci kaso bi booboog léegi def na juróom-ñaari fukki fan ak juróom-ñeent maanaam lu jege ñetti weer te moom Guy Marius Sagna dañu ko ber te fañu ko ber def katu musiba yi lañu fay yóbbu yëglekaay bi ne moom Guy Marius Sagna boo mooyulee danañ ko dàq ci fonction publique bi ci réew mi La Tribune ne Moustapha Cissé Lo jël nay xeer jóor ko ay ferandoom dalee ko ci APR mbiru Moustapha Diakhaté ak réew mi ne muy doxee moom Moustapha Cissé Lo bàyyiwul dara Les Échos ne xeeri kay ci ki mu dal dëgg mooy Aminata Mbengue Ndiaye njiitu au conseil des collectivités territoriales ginnaaw kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko fi ngir samp set gu yees mairie bu Ndakaaru yéeglekaay bi ne bi la xalaatu Aminata Mbengue Ndiaye Mamadou Ndoye Abdou Mbow Mame Boye Diao ak Moustapha Cissé Lo ànduñ ci maanaam ci ko gàttal dañoo jël lépp taxañ ko sànni ci seen wi Mame Boye Diao njiital domaine ni xalaat googee baaxul rax ci dolli dellu ti gannaaw lu jëm ci wàllu démocratie ci Sénégal ak démocratie réew fi mu toll Abdou Mbow mi nekkoon ganug Mamadou Ibra Kane ci jury du dimanche ni Aminata Mbengue Ndiaye xalaatam la joxe te nag loolee engagé wuñu tey engagé wuñu ëllëg ganug Mamadou Ibra Kane bi yamu ca ndaxte nee na lii nag mën na doon recul démocratique ci Sénégal waaye nag dàqul waxtaan gu yaatu ñu sumb ko ci ngir déggoo mën ci am njiitu GRPC Robert Sagna la ñu fekk ci xët bu njëkk Sud Quotidien ni guerre amatul ca Casamance waaye nag jàmm kenn mënul kitaab bu ne am na fa sax fa dàkk te nag jéego yi foofee lañ ko war a baral ngir jàmm sonal askanu Casamance Libération ne contrat yi nga xam ne signé nañ ko diggante Petrotim ak Petrosen contrat yooyu yëpp dara baaxu ci maanaam signature yi dañ koo falsifié Sud Quotidien week-end gu ñu génn ci Sénégal week-end la boo xam ne week-end bu tàng jër la ndax juróom-ñaari kër yemook fanweeru néeg ñoo lakk ba defi doom yëglekaay bi ne loolee ci Jurbel la xewe ca Mbuur itam lu ëpp fukki gaal ñoo tàkk jëppet ba def doom ñu bàkku jëm ci làmb ji wax ci jàkkaarloo Siteu ak Papa Sow juróomi fan ci weeru avril lañ koy sëgg bëre ca arène nationale en direct lay doon ci ITV ak ci iRadio fàtte xaju fi yëglekaay bi ne gile combat jar na tiit ndax Siteu combat bi combat dekkim na ci làmb ji Papa Sow itam kenn du moom ndax ci danger dëgg la nekk ginnaaw dàkkam ca Fass yëglekaay bi ne gile jàkkaarloo gu rëy lay doon ndax kenn du bëgg a daanu te ku nekk ci ñoom ñaar bëgg nga suqaliku ci làmb gi ci réew mi li am ci réew mi ci Richard Toll réew mi quotidien moo nu ko xëy xamal yëglekaay bi ne ab taalibe moo doon xeex ak benn waay ci Richard Toll waa ji jël paako jam ko mu dee ci saasi da ngay seet loolu rek Kawtef Baba Ndiaye sant ko gërëm ko xibaar dal nay këmal ñi def ak pàttali la ci gëdoon a fees ak lakk mooy étudiant yu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ca pavillon A barab ba ñuy xewloo kon moo dal di